أعوذ بالله العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله قبل كل أحد، والحمد لله بعد كل أحد، والحمد لله على كل حال. اللهم صل على سيدنا محمد ومن والاه عدد ما تعلمه من بدء الأمر إلى منتهاه، وعلى آله وصحبه بكرة وأصيلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله مولانا العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki déglu jataayu lislaam di ko dégloo ci seneweb.com ak ci oustaz.net. noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq di ñaan sunu boroom mawlaana tabaraka wa taala mu boole nu jéggal sunuy jaamu yépp. yàlla na ko sunu boroom subhaanahu wa taala boole nangul. di ñaan sunu boroom mu wërsëgal nu lépp lu nu rotal ci jataay bi, nopp yi dégg ko, xol yi taataan ko. buur bu tedd bi mawlaana tabaraka wa taala nooyalal nu sunuy cër ba mu jëfee ko. bu nu ko jëfee boroom bi nga xam ni mooy nangu jëfi aji jëf mu nangul nu ko. bu nu ko nangulee yool bum ñu ci bindal mu fulal nu ko, comp ca yool ba defaral ñu ci sunu àdduna ba mu jag. la ca des mu dencal nu ko ba ëllëg yowmal qiyaam mu fay nu ko gën jaarafetu ko fay. wa ma dhalika ala allahi bi azizin. mbokki jataayu lislaam noo ngi dellu siwaat di àndaat ak yéen ci jataayu lislaam. incha allahu taala ci waxtaan wi ñëw ci lañu am yéene bunt bi nga xam ni moom lañu ubbi woon ñu daldi ko tëj incha allahu taala ci wàllu spécial tamxarit ci yar bakkan yi ak tuub bàkkaar yi. tey incha allahu taala dafa am mbirum actualité bu gane si waat. loolu moo waral ñu koy jagleel waxtaan. xam ngeen ne fan yi yëpp ci réew mi yéen a ngi dégg mbirum imaam yu nu jàpp di am yuñ leen di tuumaal. barki démb ci altine ji lañu toog jàpp rajo déglu sunu njiitu réew mu am daje bu mu nekkoon am kàddu yu mu fa yëkkati. ci biir kàddu yooyu am ci benn boo xam ne lañu bëgg a jël tey pour leeral ko. mooy lu jëm ci wàllu muuraay. ci biir muuraay am ci lu ñuy tuddee muur sa kanam, koy tuddee niqaab. bi mu waxee la mu ca wax waxinam li ma ci joto for mooy baatu dëppoowul ak sunu aada. dëppoowul ak sunu aada ba am xalaat bu mu ci joxe. bi loolu jibee ak yeneeni kàddu lu jëm ci wàllu nitu diine yi formé waat leen ak yu ni mel
loolu yeneen wax la waaye point bi moo ma ci yitteel tey moo ci yitteel tamit jataayu lislaam mooy lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu politique wàll geneen gi ñoom ñoo ko xam ñoo koy doxal ñoom leen ko bàyyee waaye nag ku wàcc seesu politique bi ñëw dugg ci biir daara ji bu boobaa nag daara ji danga koy déglu mu wax la lan la daara ji wax ci lii nga duggee ci daara ji article ya nga xam ne moo nekk ca constitution ba yow lañ ko dénk yaa koy sàmm yaay chef suprême mooy yilif lii ci wàllu yoon wàllu sécurité wàllu nangam yépp moo ciy chef waaye nag diine ji moom ràngoogul garaatu nekk ci chef diine ji ràngoogul garaatu nekk ci chef gannaaw nag dafa am mbir moo xam ne daf ko junju wax ko am ci yéene yell na nag ñu leeral mbir moomu noonule lu ci diine wax bi mu waxee wax ji ma dégg ko démb ci talaata ji yépp maa ngi bàyyi xel rajo yi ak télé yi seetaan naa ay nit ñu nu invité ci bërëb ñu wax fa ñu laaj leen ci mbir mi mooy jigéen juy muur kanamam ak dogal bi nga xam ne moom lañ wax ne dañ ko ciy jël ñu wax ca lañu ca wax lañu ca wax ma gis ne indiwuñu texte buy wane ne li ñu wax fii lañ ko teg ba ci sax nu ñu tuddee ay nitu diine ba ci guddi gi ma seetaan ñu invité ay nitu politique koo xam ne avocat la mu wax ci waxin wu dëgër bu doy waar ba wane ne dañ ko ci war a jëlee nu mu gën a gaawee ma ne nag gannaaw mbir la moo xam ne xëy na sunu njiitu réew wax na tudd baatu aada yell na kon ñu leeral ne mbir mi du mbirum aada mais mbirum diine la xëy na ñàkkul ñu koy def teg ko ci aada waaye jigéen juy muur kanamam diine wax na ci su ko defee balaa ñoo wax texte yi dañuy fàttali ñépp ne leen sunu borom subhaanahu wa taala dafa wax ni yaa ayyuha alladina aamanu atiu llaha wa atiu rasula wa ulul amri minkum fa in tanaaza'tum fi shay'in farudduuhu ila allahi wa rasulih in kuntum tu'minuuna billahi wal yawmil aaxiri zaalika xayrun wa ahsanu ta'wiila yàlla dafa wax ne yéen ñi nga xam ne yéen a wax ne gëm ngeen yàlla na ngeen topp yàlla topp ab yonentam muy sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam sunu borom subhaanahu wa taala ne su demee ba am menn mbir mu leen gaarsi lu mel ne débat bii nu yëkkati kenn ku nekk di ci joxe xalaatam lu laal mbirum diine kenn waru cee waxee xalaat mais xam-xam nga ci war a waxee yàlla mu ne bu demee nag ba mbir yu mel nii gaarsi gannaaw bi mu diglee topp yàlla topp yenent bi topp kilifa yi nga xam ne ñoo méngoo seeni mbir di ko doxal ci ak njub yàlla mu ne bu ngeen xëccoo ci dara ñii wax lii ñee wax lee sunu borom nee na jël leen mbir ma ngeen delloo ko ci yàlla akub yenentam ndeem gëm ngeen yàlla gëm bis penc loolu moo gën ci yéen te moo gën a rafet ci doxalin yi mooy mbir bu ñëwee ñoo xam ne ay jullit lañu mbir ñëw waruñoo seet ma sàmba moo wax wala ma demba moo wax waaye dañoo war a wax lañoo war a laaj lu ci yàlla wax lu ci rasulullahi wax su fekkee gëm nañu yàlla gëm nañu bis penc loolu suñ borom ma ngi ko wax ci suuratu nisaa laaya 7 gannaaw bu ñu dégloo nag ba yàlla wax ba noppi yàlla mi ngi waxaat ci suuratul ahzaab laaya 36 ne wa ma kaana li muminin wala muminatin ida qada allahu wa rasuluhu amran
an yakuna lahumul xiyaratu min amrihim wa man ya'si llaha wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. yàlla mu ne jaaduwul ci ku ne gëm na yàlla nekk góor wala nga ne gëm nga yàlla nekk jigéen bu yàllaa kub yenentam àttee ba noppi ngay am choix am looy tànn. yàlla ne na képp ku mooy yàlla akub yenentam réer nga sànku nga. kon bu ñu dégloo xalaat yu mel nii bu amee jib ñu jibal ko, sunu borom subhaanahu wa taala la ñuy dem seeti lan la ca wax, rasulullahi la ñuy dem seeti lan la ca wax. yàlla nee na su ma àttee maag sama yenant ba noppi nag ku wàcc la ma àttee maag sama yenant, sunu borom nee na sànku nga sànkute gu biir. gannaaw débat la bu dikk ñu jibal ko. boo seetaanee ñenn ñi ci mbedd yi, bu leen journaliste yi dëppee ay caméra laaj leen ci xalaat bi njiitu réew mi joxe, da ngay gis ñenn ñi ne ànd nañu ci. seetaan nay télé ñu ne ànd nañ ci, dañ ko war a def ndax loolu lislaam xamu ko. lislaam digle na muuraay, waaye muur sa kanam moom aada la rek, lislaam xamu ko. muy baat boo xam ne mat naa càmbar, muy lislaam xamu ko. waxtaan wi nag jubluwuñ ci lenn lu dul leeral ñi gëm yàlla bëgg a xam lii ñëw lu ci seen diine wax, ñooñu lañu bëgg a leeralal lu ci seen diine wax. waaye ki nga xam ne bëggul a xam li ci diine wax, kooku yitteelul waxtaan wi yitteelu ko. waaye débat yu mel nii, baat yu mel nii, xew-xew yu mel nii bu amee, am na jullit boo xam ne xamul fan lay taxaw, ndax dégg na kii wax lii kii wax lee ba léeg-léeg sax ci biir diine ci. léegi nag moom xamul lan la diineem wax ci lu mel nii, ndax xëy na mosula wax ci lu mel noonu, wala mosula dégg sax ñu ciy débattre. gis na rek ay nit ñuy muur seen kanam, neex na ko wala neexu ko, yàlla moo xam, waaye mosu cee càmbaru wala mosu cee gëstulu ba xam lan la ci diineem wax. léegi nag ku mel noonu waxtaan wii dana ko yitteel ngir mu xam ndax jigéen muur kanamam diine wax na ci wala diine waxu ci. bu ñu delloo ci texte yi, lu ci nekk rek dañuy delluwaat ci texte yi. ku ne diine waxu ko indil lan moo tax nga ne diine waxu ko. waaye li ma waxoon ca waxtaan wala ñu doon def ca mbirum àtte ba ñu àtte woon ca wiiri wiiri, ma ne leen diine ji du xel mais texte la. texte la. bu dee xel ku ne rafet le ne ko, waaye bu dee nag dafa delluwaat ci mbirum diine nag ku ne noppi déglu yàllaa ko bi yenentam. diine ji amul foog naag njortu naag lii, dañ naan lii yàlla moo ko wax, yenent bi moo ko wax, boroom xam-xam yi moo ko wax, ne texte baa ngi nii. su ko defee tamit waxtaan wi lu ñuy wax dañ naan texte yaa ngi nii, nekkul wax joo xam ne 2015 la ñëw wala 2014 wala 2000 wala 1900 wala 1800, mais jiitu na loolu junni at ak lu topp. fekk na fi texte yi ñu wax traité bu yàgg masalam jigéen juy muur kanamam, yàgg na fi. kon ku doon wax ne aada la wala nga jàpp ne aada la, déglul texte yi ñu xool ndax aada la wala diine la. gis-gisu lislaam insha allahu taala ci jigéen juy muur kanamam, loolu mooy temu waxtaan wi. arab day tudd baatu xijaab. ñu ne xijaab mën na nekk muuraay goo xam ne dafa matale. xijaab mën na nekk muuraay goo xam ne dafa matale yaram bi yépp, comme sa yaram yépp boo ko sàngee dañu naan kii def na xijaab. donte mën nañ ko jagleel kol gi ci ñenn ñiy wax boo koloo ñu ne la def nga xijaab. mais xijaab dañu wax ne saatirun aamun, luy muur bopp la loo xam ni, wala luy muur yaram la loo xam ne dafa matale yaram bi yépp. boobu arab tuddee baatu xijaab. bu tuddee baatu niqaab nag kanamu jigéen képp moo ko tax a jug.
baatu niqaab arab daf koy tudd su boobaa doone luy muur dënn la wala luy muur bopp la wala luy muur mbagg la wala luy muur fenn la ci yaram bi fudul kanam muy baatu niqaab arab dinay tudd ñaari baat yépp niqaab wala mu ne xijaab wala burqa bi nga xam ne moom ngay dégg ñu koy wax léeg-léeg niqaab danañ koy tuddee burqa dana siiw sax léeg-léeg ci ñenn ñi nga xam ni baatu burqa léeg-léeg moom la ñuy wax mooy burqa bi arab di wax léeg-léeg danañ koy tuddee niqaab mais niqaab li ko wuutaleeg burqa ci dégginu yenn borom xam-xam yi burqa mën nga am turo mën na am turo bu sa bët di gisee mais niqaab moom boo ko defee mën na bañ a am turo boobu sa kanam yépp daal di muuru léegi fan la muur sa kanam dikkee ci alquran ci dégginu Abdullahi ibnu Abbas bi muy firi laaya jenn ci suuratu lahzaab bu ñu demee suuratu lahzaab sunu borom subhaanahu wa taala mi ngi wax ni yaa ayyuha nabi qul li azwaajika wa banaatika wa nisaa'il mu'miniina yudniina alayhinna min jalaabibihinna zaalika adnaa an yu'rafna falaa yudayna wa kaana allahu gafuuran rahiima yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na nga wax sa soxna yàllaay joxe ordre ndigalu yàlla moo jib kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba baag léegi mën na junni at ak ñeenti téeméer yu teg ba ndigal la jibeeg léegi mën na junni at ak ñeenti téeméer yu teg sunu borom subhaanahu wa taala ne yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxal sa soxna waxal sa doom yu jigéen waxal jigéen ñi nga xam ne ñoo wax ne gëm nañu yàlla nang leen wax ne yudniina alayhinna min jalaabibihinna nanu sëmbërtal ci seen kaw seen muuraay jilbaab léeg-léeg danañ koy tuddee muuraayu jigéen gi muy muuroo mu wàcc ñu tuddee ko jilbaab mooy baat bi yàlla tudd fii min jalaabibihinna sunu borom subhaanahu wa taala ne dalika adna an yu'rafna fala yudayn loolu mooy tax ñu man leen a ràññeek ñeneen ñu dul ñoom ba kenn du leen lor wa kaana allahu gafuuran rahima buur yàlla kat aji am njéggal la ak yërmande ci jigéen ñi nga xam ne xamuñ woon ne muuru farata la xam nga laataa ñuy wax ne muur sa kanam nii aaday diw la ak aaday diw fekkoon na am ñu daan wax ne muuru aaday naar la waaye ndekete yoo muuraay texte alquraanul karim la gis nga aaye bii ma jàng nii boroom xam-xam yi ci la ñu déggee muuru bàyyi sa kanam ñenn ñi ci la ñu déggee muuru muuraale sa kanam danaa leeral ñaar yooyu yépp gannaaw bi ma la leeralee ne la muur sa kanam kenn mënu koo génnee ci diine ji ku ne amul ci diine ji mooy jàngul diine ji wala jàng na diine ji teg ci tànkam ku ne la jigéen ju muur kanamam amul ci diine jàngul diine wala bu jàngee diine teg na ci tànkam ci diine ji la bokk te su ma la indilee aaya bi ak dégginu Abdullah ibn Abbas danaa la indil ay xadiis yu koy firndeel ba noppi nag leeralal la ñi nga xam ne ñoo dul muur seen kanam ñoom it fan lañ ko teg ñaar la yoo xam ne balaa waxtaan wi sori na leer ci bopp képp kuy déglu lislaam yaay jël ñaar yi bu la soobee nga jël muur sa kanam képp wala mu soob la nga jël muur bañ a muur sa kanam wala nga muur sa yaram kon muuraale sa kanam wala mu soob la nga muur sa yaram bañ a muuraale sa kanam ñaar yooyu yaay tànn bu la neex ay texte dana ko firndeel Abdullah ibn Abbas bi muy firi laaya ji ma jàng ci suuratul ahzaab dafa wax ni sunu borom pour wax la mën naa laa indil ci laaya ji dégginu yeneen borom xam-xam yu bari yoo xam ne taxaw nañ ñoom déggeewuñu muur sa kanam ci laaya ji waaye borom xam-xam yu bari boo demee ci mufassiruuna yi demal ci tafsiru Qurtubi
demal ci yeneeni tafsir Tabaraani ak yeneeni tafsir yu dul jeex boo demee boromi xam-xam yu baree bari dañoo déggee ci laaye ji jigéen muuraale kanamam. waxtaan wi moo dul gudd gu toll ne ma indil la ku ne ak la mu ca wax waaye dama lay indil rek gannaaw mawduu saa bi actualité bi mooy muur sa kanam ñenn ñi ne bokkul ci diine gannaaw bu ci sunu président waxee ñenn ñi nga xam ne ñoom la ñuy waxloo ci lislaam ñuy wax ne bokkul ci diine loolu moo tax ma indil la ñi wax ne ci diine ji la bokk. Abdullah ibn Abbas mooy xibrul umma moom la ñuy tuddee fóore xeet wi dafa wax ni sunu borom subhaanahu wa taala dafa digal jigéen ñi gëm yàlla bu ñu génnee ci seen biir kër yi dem di doxi benn aajo ñu muur seen kanam wàccee seen muuraay ga nekkoon ci seen bopp bi ñu wàccee ko ci seen kanam bil jalaabiibi wa yubdiina aynan waaxidan ñu muuree seen kanam ci ay jàllaabe li ñuy tuddee jàllaabe muy muuraay yu wàcc yooyu wala muuraay nga wàccee ko ba nga xam ne sa kanam du feeñ mu ne nga feeñal benn bët lii bi ko Abdullah ibn Abbas di wax nekkul 2015 de waaye boobaak léegi def na junni at ak ñeenti téeméer la Abdullah ibn Abbas firee woon laaye ji suñu borom wax ci Laxdaab ne jigéen ñi bu ñu génnee seen kër yi di doxu soxla ñu muur seen kanam feeñal benn bët loolu firinu Abdullah ibn Abbas la mënoon naa laa indi ñeneen ñu dul jeex ñu firee noonu laaye ji waaye dafa guddal waxtaan wi. beneen bi ci tegtal yi nga xam ne moom moo ci dikk dafa am boroom xam-xam bu ci bind bu tudd Yuusuf ibnu Abdallah al Ahmad dafa wax ne boroom xam-xam yi biñ ñëwee ci jigéen ndax dafa war a muur kanamam ak ay loxoom ci kanami góor yoo xam ne nii duñ ay koj armalam bi mu koy leeral daf ci indi ay teqantal yu am solo mu ne dafa am loo xam ne boroom xam-xam yépp dëppoo nañu ci am loo xam ne boroom xam-xam yi wuute nañu ci mu ne boroom xam-xam yi ci lan la ñu wuute ci mbirum muur mooy ndax dañoo war a muuraale kanam ak loxo wala dañ ko war a feeñal comme ni nga xamee ne noonu la ñu déggee ne kanam du awra loxo li tàmbalee fi ñuy takk lam wàcc ci baaraam yi du awra ñu ne kon man nga koo feeñal ñenn ñi ne awra la jàpp ne danga koo war a nëbbu comme ni nga war a nëbbee yeneen yi nga xam ne awra la yépp ñu jàppee ko noonu mu ne foofu la werante bi nekk mooy kanam ndax dañ ko war a muur awra la wala loxo yi dañ ko war a muuraale nëbb ko awra la mu ne foofu la boroom xam-xam yi werante mu ne gannaaw bi ñu dëppoo ci ne war nañ koo muur moom kanam ak loxo su fekkee ne kanam gi dafa am taar-taar yu ca ku jigéen ka def wala tusngal bu mu ca def ci ay bëtam wala mu takk or wala fuddanu ci ay loxoom mu ne am na dëppoo gu am foofu waaye ñu gën a bari ci boroom xam-xam yi dañuy wax ne bu fekkee jigéen gi kanamam bu ko feeñalee fitna dafa am ci góor yi da ko war a nëbbu beneen bi nga xam ne amul benn werante bu ci am ci boroom xam-xam yi mooy jigéen su fekkee ne toll na ci atu gis mbaax dafa war a nëbbu yaramam yépp buy génn ba mu des kanamam ak loxoom loolu moom amul benn boroom xam-xam bu ci werante nem jigéen su demee ba tàmbalee gis mbaax dafa war a nëbbu yaramam yépp ba mu des kanamam ak li nga xam ne moom mooy loxoom
léegi nag mu tàmbalee leeral moom Yuusuf bun Abdallah boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo bind wax ci lu mel noonu laata xadiis yi nga xam ne moo ci rot di dikk mu ne boo demee ca boroom xam-xam yi nekk ci ngirum imaamu Shafii ku mel ne imaamu Nawawi rahmatullahi alayhi ma ngay wax ca minhaaj ne xaraam na xool kanamu jigéen ji nga xam ni dafa majeur di jàmbur ci yow nga xool awraam dafa xaraam mu ne niki noonu nga xool kanamam ak ay loxoom su fekkee ne ragal fitna moo tax su fekkee ne ragal fitna ragal nga ne boo ko xoolee kanam nga wala loxo ya man nga caa jëlee bànneex bu lay fitnaal mu ne su boobaa xaraam na nga xool ko kon gis nga foofu moom Nawawi indi na sew-sewu muur kanam ci bu fekkee ne fitna la ak budul fitna su dee ne dafa jur fitna xaraam na nga xool ko kon su boobaa bu dee day jur fitna ci dégginam ñoom ngirum Shafii jigéen ji bu feeñalee kanamam kon daf kaa muur bu dee dafa jur fitna waaye bu dee du jur fitna kon ñàkk koo muur ci seen déggin la bokk ñoom ngirum Shafii imaamu Ramali bi muy sarxa di firiwaat waxu imaamu Nawawi jooju daf ne sax doonte wóolu nga ne boo ko xoolee fitna du am lu la ndaw sa mën a fitnaal ci xool kanamam ak loxoom mu ne ba tey dañ koy tere rek loolu la ki nga xam ne mooy imaamu Ramali déggee ci waxu imaam Shafii jooju noonu la Ibnu Hajar al-Haytami ash-Shafii mi ngi génn àdduna 974 ci gàddaay gi 974 ci gàddaay gi bokk na ci boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo daan saxal ne jigéen dañoo sopp mu muur kanamam mais du farata akay jàppal ma baat boobu dañoo sopp mu muur kanamam mais du farata dañ ko sopp mu ne nag lu dul ne man taxaqaqat nadara ajnabiyin laha yaldamuha satru wajhiha anhu wa illa kaanat mu'inatan lahu ala xaraamin fa ta'thamu mu ne jigéen joo xam ne wóor na ko ne bu feeñalee kanamam dafa nekk luy fitnaal góor ña te moom moo ko jur ci feeñal kanamam mu ne su boobaa na daf kaa war mu nëbb kanamam lu ko mooy moo dimbale góor googu ci mu bàkkaaru su boobaa nee na moom itamit dafa am bàkkaar loolu boo demee ca tuxfatul muxtaaj sharhu minhaaj tuxfatul muxtaaj sharhu minhaaj bu imaam Nawawi ki nga xam ne mooy Ibnu Hajar al-Haytami boo demee dam ko fekk waxam jooju noonu le juróom-ñaareelu xaaj ba xëtum téeméer ak juróom-ñeen fukk ak ñett waaw mu ne kon wuute gi ci boroom xam-xam yi mi ngi nekk ci diggante loxo kanam dong ndax war naa feeñam warul feeñ ñenn ñi ne bu fekkee defu ci ay taartu daal yoo xam ne dana fitnaal góor mën na koo feeñal ñenn ñi ne bu amee ak taartu ak bu ko amul yépp daf ko war a nëbbu ñi ne bu amul taartu mën na koo feeñal ñu ne bu fekkee dafa am taartu nag la gën mooy mu nëbbu ko ñenn ñi ne bu amee taartu yu mën a fitnaal góor farata la pour mu nëbbu ko ñenn ñi ne bu amee taartu yooyu dañ koo sopp ngir mu nëbbu ko léegi ñu delluwaat ci kër yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy li ma leen wax ci ndoorteli ne yàlla li mu wax ne bu fekkee dafa am masala mu gaar werante am ci na ngeen ko delloo ci yàllaa ko bi yenentam
sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha siiw na li ñuy tuddee xadiisul ifk mooy ñooñu sosaloon ko sos wu rëy wa waxoon ne Aïcha dafa dem def naka sudul noonoo geneen góor ba mu xawoon a jur ñëgg-ñëgg ci xolu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam bala ca xew-xew ci xew-xew boobu mi ngi amee woon keroog bi ñuy ñibbi si bàyyeekoo ci xare bi ñuy tuddee mustalaq xaswatu bani mustalaq ci la xew-xew boobu amee woon dañu jógee ko ca xare ba wàcc ci yoon wi escale di dallu sayyidatuna Aïcha dem ngir doon faj aajoom bi mu ñëwee di dellu si fekk ña nga xam ne ñoom ñoo ko doon xaar dem nañu wala bi nga xamee ne dellu si ne ñëw nañu ci bërëb ba muy fi nga xam ne fa la leen bàyyi woon dem di faje aajoom bi mu ñëwee foofu bañ gis ko Aïcha dafa fàttaliku ne caqam bi mu takkoon seenam bi mu takkoon daf ko bàyyi fa mu doon faje aajoom mu delluwaat di ko jëli bi mu demee di ko jëli ba bi muy dellu siwaat dafa am fuñ dugaloon Aïcha li ñuy tuddee xëw dëj muy lu mel ne benn genre teg la comme benn genre fauteuil bu mag bu am parasol ci kaw ci lañ dugaloon ci la Aïcha nekkoon dafa am ñu ko doon yanu ndax nit ku tuuti la woon biñ jógee ci xare bi ñoom ñoo ko yanu Aïcha nekk ca biir ngir ñu koy yóbbu ñooñu nag bi nga xamee ne nee nañ nañu dem dañoo ñëw rek jël ma misaale la ko fauteuil bi yanu ko daal di dem Aïcha dafa nekkoon nit ku tuuti amul woon yaram bi nu yanoo teg gi santiruñ ne Aïcha mi ngi ceeg nekku ci ñi ngi jàpp rek diisaayu teg gi Aïcha ni mu tuutee pour ñoom mi ngi ci biir ñu daal di yenu teg gi daal di dem ñoom ñëpp ñu dem jàpp na ñi ngi ànd ak Aïcha yóbbaale nañ ko ndekete bàyyi nañ Aïcha ginnaaw bi Aïcha ñëwee fekk na gaaya dem xelam jox ko ne bu leen toppee mën naa am buñ demee ba nemmeeku ne yóbbaale wuñ ko bu ñu delsiwaatee duñ ko fekk fiñ ko bàyyi woon kon na toog foofu nga xam ni fa la ñu toogoon ñoom ba jàpp ne yóbbu nañ ko dem moom na toog foofu nég leen bi nga xamee ne def na loolu sayyidatuna Aïcha mooy nettali ne fa baynama ana jaalisa fi mandili galabatni ayni fa nimtu wa kaana safwaanu bnu lmuattil assalami thumma dhakwani min warai ljeysh fa asbaha inda mandili fa ra'a sawaada insanin naimin fa arafani xiina ra'ani wa kaana ra'ani qabla alxijaab fastayqaztu bistirjaa'ihi xiina arafani fa xamartu wajhi bi jilbaabi mbokk yi nañu déglu diggante bi lu am solo la waaw dana firi actualité bi waxu président de la république dana leeralaale tamit bopp jullit ñi nga xam ni ñoo naan muuraay ci diine la muur kanam ndax ci diine la wala du ci diine dana leeree ci lii may bëgg a firi sayyidatuna Aïcha nee na bi ma fa ñooñu bàyyee dem ma toog di leen xaar nelaw not ma daal di tëdd nelaw am na kuñ doon tuddee Safwaan ibnul Muattil Safwaan ibnul Muattil moom àndul woon ci groupe bu njëkk bi mais dafa bokk ci ñi desoon ginnaaw bi ma fa tëddee nee na ba bët set bi mu ñëwee gis ku tëdd mu gis ñuulaayu li ma sol wala mu gis ci suba gi ne lii tëdd nii nit la lu ñuul nee na mu daal di ma xàmmee mu xool ma rek daal di ma xàmmee ndax laataa may muur sama kanam mosoon na maa gis léegi fi Aïcha tëdd bi muy tëdd kanamam dafa dindi muuraay gi mu ci defoon moo tax Safwaan ibnul Muattil bi mu ko gisee xàmme ne Aïcha la mu ne ma daal di yeewu bi ma yeewoo daal di delloowaat sama muuraayu kanam bi ma xàmmee
fa xamartu wajhi bi jilbaabi ma muur sama kanam ci sama muuraay. muttafaqun alay Buxaari ak Muslim yëpp dañoo dëppoo ci xadis boobu. xisa boobu lu gudd la muy xadisul ifki du mawdu bi du thème bi pour ñu taxaw ci xisa beeg na mu tëddee yépp pour ñu wax la ko mais benn diggante moo ñu ci soxal mooy Aïcha biñ ko fa fàttee ba dem ki ñëw xam ne kii nit la mu xool xamme ne Aïcha la Aïcha nee na li tax mu xamme ma mooy laataa may muur sama kanam jàppal baat boobu bu baax daf ma xàmmee woon loolu moo tax bi ma nelawee ba sama kanam muuraay gi dañ bi mu ñëwee gis ma xam ne man maay Aïcha nee na bi loolu amee Aïcha xoolal lim teg ci wax ji dane fa xamartu wajhi bi jilbaabi dama muuraat sama kanam ci sama muuraayu kanam. mbokk yi looy déggee ci xaddis boobu mooy lii ñu naan diine xamu ko ndekete Aïcha daf ko daan def. texte laa wax waxuma xalaatuma Sàmba waxuma xalaatuma Demba sayyidatuna Aïcha laa wax soxna la woon ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu amee 6 ans lañ ko may yenent bi 9 ans lañ ko jébbal fukki at ak lu topp ñaar fukki at yu manqué yenent bi faatu bàyyi ko fi ñaari junni xadiis ak ñaar téeméer ak lu teg mu mokkalee ko ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon ki naan muur sa kanam bokkul ci diine xamu ko na delluwaat yëri téere yi te bàyyee waxee bakkanam waaw te bàyyee waxee bakkanam loolu benn tegtal la jàppal ma indil la beneen bu ñemee ci Muwatta bu imam Malik mooy ki ñu tënku ci ngiram danaa la wax léegi dégginu ngirum imam Malik ci muur sa kanam li ko wutaleeg dégginu yeneen ngir yi Malik dafa nettali jëlee ci Hisham jëlee ci Urwa jëlee ci Fatima bintil Munzir mu nekkoon soxna Urwa bun Zubayr Fatima moom moo wax ne kunna nuxammiru wujuhana wa nahnu muhrimatun wa nahnu maa Asmaa binti Abi Bakrin Siddiq dafa wax ne daan nañu muur sunuy kanam fekk boobu dañoo armal maa ngi gis communiqué bi nga xam ne moom la sunu mbokk site bi Seneweb génnee te yenn imam bind ko di leeral ne muur sa kanam ci diine la ñi ngi indi référence bu mel noonu wane ne buñ demee bay aj màkk dañoo dégg ne sharia dafa wax ne jigéen du muur kanamam bu ñuy aj màkk ñu ne bu fekkoon ne kon muuraay diine xamu ko muur sa kanam diine xamu ko kon duñ indi loolu ne jigéen du muur kanamam buy aji màkk foofu nag am leeral bu ci borom xam-xam yi indi ci diggante niqaab ak li nga xam ne mooy as-sitr bi wàcce ci kanam gi mooy nga jël loo xam ne dañ ko ñaw nga takk sa kanam gi ba mu dëgër wala boog nga jël morceau bu bàyyeekoo ci sa kaw bopp wàcce ko loolu moo daan am jigéen ñi daan nañ ko def mu nëbbee noonu seen kanam mais yenent bi dafa tere woon ñu daan def niqaab mooy comme nga jël sagar bi noonu takk ko sa kanam gi yëpp nga takk ko ci noonu daf ko daan tere mais daan na leen may ci saxaaba yu jigéen yi daan aji màkka dañ daan def mooy ñu jël morceau wàccee ko noonu seen kanam nëbbee ko seen kanam mais bañ ko caa takk léegi Fatima bintil Munzir dafa wax ne dañ daan muur sunuy kanam fekk boobu ñu ngi armal ànd ak Asma bi nga xam ne doom la woon ci sayyiduna Abu Bakr ni Siddiq loolu nettali bu wér la boo demee ca Shuaybul Arnaout mi def taxqiq ci musnad bu imam Ahmad génne na fa xadis bii nga xam ne imaamu Malik moo ko soloo ca Muwatta ne xadis bu wéeruwaay la Ibnu Xudayma génne na ko ki nga xam ne tamit mooy Xaakim génne na ko loolu mbokk yi doy na sëkk tegtal buy wane ne ndekete yoo ñi nga xam ne ñoo doon ay soxna ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wér na ci ne Aïcha daan na muur kanamam doomu Seydina Abu Bakr Siddiq muy Asma
ak jigéen ña mu àndaloon keroog ba ñuy armali wér na ci nettali ne dañoo muuroon seen kanam kon ku naan du diine lii da la ci teg siy wax jiitu na junni at ak ñeenti téeméer laataa ñu ciy wax tey waaw jiitoo na ko loolu léegi yenn boroom xam-xam yi dañu wax ni jigéen yaramam yépp awra la yépp awra la loolu moo tax ci baatu yaramam yépp awra la ñu ne awra nag dañ ko war a nëbbu ndax yenent bi sax indi na xadiis bu muy wax ni jigéen awra la bu génnee seytaane daf koy sëpp daf koy tiim li gën a nekk sécurité ci jigéen mooy mu nekk ci digg këram moo tax ñu déggee ne jigéen awra la yaramam yépp awra la daf ko war a muur yépp ci seen déggin ñenn ñu ne déedéet jigéen awra la mais nag kanamam ak loxoom bokk ci te loolu mooy li ñu sukkandiku ci ngirum imam Malik léegi nag buñ demee ci téere ngiri mi ba tey Abubakar ibnul Arabi al-Maliki rahimahullah mi ngi génn 543 ci gàddaay gi la génn àdduna bi muy firi wa ida sa'altumuhunna mataan fas'aluhunna min wara'i al-hijab yàlla bi muy wax ak saxaaba yi ne bu ngeen dee laaj soxna yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ay bagaas na ngeen leen ko laajee ca ginnaaw kiiraaya bu leen ñëw mukk dugg kër yenent bi gis jigéen ña di leen laaj dara taxaw leen ca ginnaaw kër ga laaj leen lu ngeen soxla bu dee jumtukaay la bu ngeen bëgg ñu abal leen ko ñu jox leen ko dafa wax foofu ne jigéen léppam awra la yaramam melokaanam daganul mu ne mu feeñal ca dara lu dul ne dafa am lu ko laaj muy aajo lu mel ne mu war a témoigner dara wala am jàngoro ju nekk ci yaramam ju mu war a faj su boobaa may nañ ko mu feeñal yaramam ca ka ko war a faj wala war a seede lu mel ne la ma dégg ki ñu laaj démb ci télé bi mu naan waaw bu fekkee ne dañu war a def lii bëgg a xam kanamam carte d'identité ak nangam ak nangam l'islam maye na ko mu dindi kanamam pour photo terewu ko bu fekkee ka koy dund la laa wax di muur kanamam ak yeneen mu war a faju loolu waxu Abubakar ibn Arabi al-Maliki ji moo koy firndeel loolu ba demee ci ahkaamul Qur'an xëtub juróom benn téeméer ak fukk ak juróom benn ma nga fa ca ñeenteelu xaaj ba imam Qurtubi mi nga xam ne mi ngi go bokk ci ngirum Malik ba tey génn àdduna 671 ci gàddaay gi bi muy firi laaye ji dafa wax ni laaye jéeg li mu làmboo ci cëslaayal sharia ci ne jigéen léppam awra la yaramam ak formam yépp awra la daganul mu wuññi ko daganul mu feeñal ko lu dul aajo bu tax mu war koo feeñal lu dul aajo boo xam ne moo tax mu war koo feeñal loolu la Qurtubi wax ba tey al-Maliki ba tey dégginu ngirum imam Malik ci yenn boroom xam-xam yi moom laa lay indi loolu walla ne may nañ jigéen mu feeñal lenn ci yaramam mais ñu ne ci aajo bu tax mu war koo feeñal la lii du ay xalaat ay texte la ba tey Ibnul Jadhi al-Kalbi al-Maliki mi ngi génn àdduna 741 ci gàddaay gi bi muy firi yudniina alayhinna min jalaabibihinna dafa wax ni jigéenu arab bi dañ daan feeñal seen kanam comme ni ko jaam yu jigéen ya daan defee loolu daan jur jigéen ñi di leen góor ñi di leen xool sunu borom subhaanahu wa taala digal leen ne nañu fatt loolu nañu nëbb seen kanam ngir ñi bañ leen a xool loolu boo demee ci at-tashil li ulumi tanzil ñeenteelu xaaj ba xëtum téeméer ak ñaar fukk ak ñeent danga ko fa fekk waaw danga ko fa fekk léegi nag mbokk yi soo gisee ma indil la lii xam nga indil naa la
dégginu Abdullah ibn Abbas ci laaye jële nga xam ne moom la suñ borom wax ca suuratul Ahzab mu wax ne sunu borom dafa digal jigéen ñi foofu ñu muur seen kanam bu ñuy génn feeñal seen bët. beneen bi ma indil la xadiisu sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha keroog bi mu demee doon wëri caqam ba ñam àndaloon bàyyi ko fa laata ay yi digle muuraay di wàcc ci la ko xàmme woon loolu moo tax bi mu ko gisee mu nelaw noonu kanamam muriku mu xàmme ko nee na bi ma ko gisee fasaasa dama gaawaat delloo muuraay ci sama kanam kon day wane ne Aïcha daan na muur kanamam. beneen bi Fatima bintul Mundir wax na ne ànd nañoo Asma binti Abi Bakrin doon aji dañoo muur sunu kanam loolu yeneeni texte yu dul jeex ñëw na ci. indil naa la waxu mënoon naa laa indil yeneen ngir yi mais gannaaw Sénégal Afrique gépp bu njee téeméeri julli juróom-ñeent fukki ñu teg li ngi tënku ci ngirum Malik moo tax mi indil la dégginu yenn borom xam-xam yi pour kiy déglu nekk ku tënku ci ngirum Malik bu ñu wax Sénégal tarixa yi fi nekk yépp ñi ngi tënku ci ngirum Malik moo tax ma indil la loolu indil la seen déggin seeni boromi xam-xam gis nañu ñoom ne jigéen dana soxlawoo mu muur yaramam ndax yaramam awra la bu fekkee aajo moo ko laaj ngir mu war koo feeñal lu mel ne mu war a témoin war a def seede wala mu war a faju waxu Abubakrin ibn Arabi indil naa la ko ci ahkaamul Qur'an imam Qurtubi al-Maliki indil naa la waxam ci jaamiwul ahkaamul Qur'an ibnul Jazzi al-Kalbi indil naa la waxam ci at-Tashil li ulumi tanzil. léegi ku dégg li ma jàng discours ni yëpp da nga naan waaw kon jigéen moom xanaa dafa war a muur kanamam ma ne la dama lay indil texte yi ngir wax la ne jigéen juy muur kanamam diine xam na ko d'accord kii wax mën na wax ne aada sunu aaday réew xamu ko mën nga ko wax bu la neexee waaye nag sunu diiney réew xam na ko ndax diiney réew amul diine juñ jël judul lislaam Sénégal diine lislaam moom mooy suñ diine di inna diine indallaahi lislaam jullit ñi fi nekk yépp islaam lañ tënku mooy seen diine léegi nag ci biir lislaam lii ma wax muy ak texte ak yeneen yoo xam ni waxtu wi moo dul yaatu gu toll ni mën la ko indil ci ay texte xamees na jigéen ñu daan muur seen kanam ci diine tuddal naa la sayyidatuna Aïcha moom képp tegtal boobu doyoon na ci sëkk pour nga comprendre ne ndekete yoo mbir mi nekkul tey mais yàggoon na fi léegi nag ñii muur seen kanam ndax du texte yi la ñu jël sukkandiku ca di muur seen kanam wala déet léegi bu ñu defee ak segg ci ngirum imaamu Shafii Abu Hanifa Ahmad ibnu Hanbal seeni boromi xam-xam bu ñu doon téeméer lu jege téeméer ya ci ñoom dañuy wax ne jigéen muur kanamam farata la mais ci ngirum imaam Malik ñoom dañuy wax ni jigéen muur kanamam du farata mais lu ñu sopp la dañ koo sopp mais du farata dañ koo sopp mais du farata léegi nag baatu dañ koo sopp googu ci ngay déggee kon li tax jigéen ñu bari ci Afrique wala ñu bari ci Sénégal wala sax ñi gën a bareeti ci ñoom dañuy muuraay moom farata la pour loolu muy leer bépp jigéen ju majeur feeñal sa bopp booy génn ci biti bàkkaar la xaraam na loolu ñëpp ci dëppoo amul werante bu ci am jigéen muuraayam farata la du sunna du ngëneel du lu ñu sopp farata la ci bépp jigéen juy génn mu muur boppam kanam gi kay laa la wax ni ngirum imam Malik dañu am déggin ci ne su fekkee ne kanamu jigéen mi ngi génn sopp nañu mu muur ko dañ ko sopp lañu dégg ñoom mais defuñ ko mu nekk farata léegi nag li àtte loolu mooy nga delluwaat ca usul mooy nga seeti baatu xaraam dagan sib sopp benn bu ci nekk lan lay taxawee buñ ne lii dafa war comme ngirum Shafii Abu Hanifa ak yenn ngir yi liñ ñu jigéen muur kanamam farata la kon ci ñoom seen dégginu ngir ku ko deful bàkkaar la ci ñoom mais bu dee ci ngirum Malik li ñu wax ne dañ koo sopp boo ko defee am nga yool mais boo ko deful amoo bàkkaar loolu mooy lu ñu sopp soo ko defee boo muuree sa kanam am nga yool mais boo ko muurul amoo bàkkaar loolu mooy lu ñu sopp ngirum Malik
li tax jigéen ñu bari ci ñi tënku ci ngirum Maalik dëkk ci réew mi ak yeneen i réew du ñu muur seen kanam mooy dañ koo sopp mais du farata mais kenn mënu laa wax ne du diine kenn mënu laa wax ne du diine diine la mais nag lu ñëw lu nekk yi texte dañuy xool lu nekk fan lañ koy placer ñi nga xam ne ñoo ne jigéen muur kanamam farata la am na fuñ ko teg ci ay texte sukkandiku ca ñu ne du farata am na fuñ ko teg wala yubdiina zinatahunna ila ma dahara minha jigéen bu mu feeñal taaram dul la nga xam ne moo ca feeñ boo demee ci téere yi firi alquranul karim ñenn ñi dañ koo firee ne ila ma dahara minha mooy yéreem bi muy sol ñenn ñi day ila ma dahara minha mooy la ca war a feeñ mooy kanam ak loxo kenn ku nekk jël position défendre ko ñi nga xam ne ñoo ne jigéen may nañ ko mu feeñal kanamam ak loxoom ñoom dañuy wax ne illa ma dahara minha la ca war a feeñ mooy kanam ak loxo ñenn ñi ne illa ma dahara minha yaram yëpp la war a nëbbu la war a feeñ ci taaram mooy yéreem ba nga xam ne moom lay sol mais du dara ci yaramam ngirum Maalik jël beneen wax ji ñoom mooy jigéen may nañ ko mu feeñal kanamam buy génn may nañ ko bu ko defee nag nëbbu kanamam am na tuyaaba ndax dañ koo sopp ngir dawandiku fitna bokk na ci borom xam-xam yi mujj yi nga xam ne ñoo gën a défendre jigéen may nañ ko mu feeñal kanamam mooy Cheikh Albani maa ngi nuyu sama oustaz ba oustaz Cheikh Tandiang nekk fii ci Parcelles di ko jaajëfal ndax lu ma jàng ci wàllu xam-xamu xadiis ak lenn ci usul moom moo ma ko jàngal tabaarakallaahu maa ngi fàttali ko ay 2012 yooyu la ma mos a abal téere Cheikh Albani boobu bi mu tuddee xijaabul maratil muslima muy muuraayu jigéenu jullit Cheikh Albani di indi position am défendre gu muy défendre may gu ñu may jigéen mu bañ a muur kanamam indi ci ay texte donte boromi xam-xam yu bari gis naa gannaaw bi ñu tontu ko ci indi seeni lay mais mooy mbir mi li ma la wax mooy ku ne day jël la la doy ci mbir mi may nañ jigéen mu jël ci ñaari soit tànn bu ko neex bi ñu mayul jigéen kay mooy mu bañ a muur boppam boobu moom mayuñ ko kenn ku ko def yaa topp sa bànneexu bakkan di def lu la neex waaye farata la pour jigéen muuru léegi nag ci muuraay man nga doyloo texte ñi ne da ngay muur sa kanam wala nga doyloo texte ñu ne may nañ la nga bën a muur sa kanam foofu yaay tànn bu la neex Cheikh Albani bokk na ci xadis bi mu layoo bi muy wax jigéen may nañ ko pour mu bañ a muur kanamam muy xadisu Asma bintu Abu Bakrin mu wax ne dama dugg ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam sol ay yére yoo xam ne yére yu yaraax la yenent bi daal di ma du mooyu ñaa ne bi ma demee ba nga xam ne gis naa ne yenent bi daal li ma sol neexu ko yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la ma jàngal xamal ma ne ma Asma innal mar'ata ida balagat al mahid fa lam tasluh an yura minha illa hada wa hada wa ashara ila wajhi wa kafay jigéen bu demee ba tàmbalee gis mbaax waratul ñu gis ci yaramam lu dul kanam ak loxoom lu dul kanamam ak loxoom jigéen bu tàmbalee gis mbaax waratul ñu gis ci yaramam lu dul kanamam ak loxoom gis nga xaddis boobu bokk na ci li nga xam ne moom la Albani layoo pour wane ne jigéen may nañ ko mu bañ a muur kanamam may nañ ko mu bañ a muur kanamam xaddis boobu noonu boroom xam-xam yu bari dañu ne wérul waaye Cheikh Albani topp na ko ba dugal ko ci garaatu xasan muy xaddis boo xam ne rafet na wéeruwaay waaye ñu bari ci boroom xam-xam yi dañ ko dàq ne wérul beneen xaddis bi mu layoo bokk na ci wane ne jigéen may nañ ko mu bañ a muur kanamam bokk na ci xaddis yooyu mooy xaddisu jaabir ba radiyallahu anhu jaabir dafa wax ne shahidtu salaata maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fi yawmi iidin xadis bu gudd la mais ma indi ci rek ci biir xadis bi lu ci soxal li ñuy waxtaane mooy bisu korite wala tabaski moo amoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jiite bi mu jiitee ba noppi di xutba mi ngi jàpp ci mbaggum bilaal mi sant yàlla tàggu ko waar nit ñi fàttali leen yonent bi bàyyi fi góor ña dox a dox ba yegg ci jigéen ña digal jigéen ñi nañu ragal yàlla waar leen fàttali leen daal di leen wax nag ne jigéen ñi na ngeen bari lu ngeen di saraxi ndax ñi gën a bari ci yéen jigéen ñi ëllëg yéenee doon mattum safara am jenn jigéen ju jug joo xam ni
ci jigéen ñi nga xam ne la ñu gën a xeeb na mu soloo la. hadis mi ngi tudd safalati nisa mooy ñi nga xam ne ñoo gën a wàcc daraja ca jigéen ñi nga xam ne ñoo fa teewoon. safaaul xaday ni koo xam ne dafa timpi tàmpa ñaari lex. kookoo jug ne yenent bi lu waral ñu baril safara mu ne ko da ngeen a bari lu ngeen di moolu seen jëkkër yi te da ngeen di weddi njekk ju leen seen jëkkër defal. nee na keroog jigéen ñi dañoo jël seen ceen ya di dagg di saraxe, jël seen takkaaya seen jaaro nopp ya di ko joxe, seen jaaro loxo ya ñu jël ko di ko joxe. Bilaal dékk yéreem nii ñu ko cay sànni ngir saraxe ko ngir bañ a dugg safara ngir mucc ci safara. mais Albani bokk na ci sew-sew bi mu jël ci xadis mooy mu ne ndaw si doon wax yenent bi ne ko lan moo tax ñu bari safara, ndaw soosu nettalikatu xadis bi dafa wax ni lex yi dafa timpi tàmpa. mu ne bu fekkoon dafa muur kanam gi keroog kon lex yu timpi tàmp yooyu duñ ko mën a gis. loolu bokk na ci layu ñi maye jigéen ne mën naa bañ a muur kanamam ak yeneeni tegtal yu ñu indi yu bari. mbokk yi waxtu wi yaatuwul yaatu guy maye loolu yëpp ñu dikk ci, waaye li ma jublu woon ci wax ji rek ngir wax leen ko mooy yàlla bu waxee akub yenentam, yàlla bu waxee akub yenentam amul ma sàmba, amul ma demba, amul paate, amul moor bu ñuy dégg looti waxam. mooy li ma ubbee laaye ji ma ubbee wa ma kaana li muminin wala muminatin ida qada allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul xiyaratu min amrihim. su fekkoon ne mbir mi nee nga ànduma ci, d'accorduma ci, ba dégg ñu ne la sa diine ànd na ci, d'accord na ci, ngalawaay bàyyil la nga jàppoon te déglu la sa diine wax. loolu mooy ak njullit. waaye la yàlla wax ci suratul baqara afa tuminuuna bi baadil kitaabi wa takfuruuna bi baadin fa ma jadaau man yafalu dalika minkum illa xizyun fi lxayaati dunya wa yawma alqiyamati yuradduuna ila ashaddi aladab ndax wa ma allahu bi gaafilin amma taamaluun. yàlla mu ne ndax da ngeen naan gëm ngeen yàlla alquran mu am lenn lu ngeen ciy gëm bàyyi la ca des? déedéet. alquran doo seet la la neex nga gëm ko, la la neexul nga bàyyi ko, waaye lépp ngay gëmandoo. yàlla mu ne ñi nga xam ne ñooy def loolu waa bani israil la doon waxal loolu, mais al ibratu bi umumi lafdi laa bi xusuusi sabab. wax ji dafa law jëm ca ñépp. mooy mënoo ne jullit laa ba noppi yàlla àtteeku bi yenentam ba noppi nga naan man daal lii laa gëm lee gëw ma ko, lii laa nangu lale nanguwuma ko. yàlla mu ne ki gëm leen téere bi weddi leen la ca des, mu ne kooku payam mooy gàccaal ci àdduna ak ëllëg yomal xiyaam. danaa la toroxtaangeeg àdduna ak toroxtaangeeg alaaxira nee na la lay jural te du ma ca yem de, mais mu ne yomal xiyaam danaa la delloo ca mbugal ma gën a tar. yàlla mu ne li ngeen di def ba bañ koo contrôler. wa ma laahu bi gaafilin amma taamaluun. te nag dañ koy ñaan ñoom la yàlla jël doole teg ko ci seen loxo. kenn mënula xeex ak ñoom, kenn mënula xëccoog ñoom, ndax nguurug yàlla la yàlla comp ca nguuram nga jox leen ko. président de la république sunu borom subhanahu wa taala moo comp ca nguuram nga cëral ko. qulillahumma malikal mulki tu'ti mulka man tashaa wa tanzi'u mulka mimman tashaa wa tu'izzu man tashaa wa tudhillu man tashaa. yàlla mooy jël nguur jox ku ko soob, moo koy nangoo ca ka ko soob. Senghor la woon mu jëlee ko ca moom jox ko Abdou Diouf. Abdou Diouf la woon mu jëlee ko ca moom jox ko Ablaye Wade. Ablaye Wade la woon mu jëlee ko ci moom jox ko président Macky Sall mi fi nekk. ëllëg tamit dana ko jëlee ci moom bu àdduna bi wéyee ba booba jox ko ku ko soob. yàlla nag bu yëkkatee lenn ci ay meloom dénk la ko, loo cay soppax ndiku da nga war a seet la la yàlla cëral cër bam la cëral. décision yu mel nii balaa jug am na ay conseillers yoo xam ne jàpp naa ne am na lu ñu xam ca diine man ko conseiller na ca diisoog ñoom ne leen lii kat laa gis ne
réew mi fi mu toll ci sécurité dafa laaj pour ñu sécuriser réew mi ci lii ak lii nag bëggoon naa cee jël dogal lan la ci diine wax ndax yéen a may xelal ci wàllu diine jàpp naa ne bu dee ne am na ñu mu laaj danañ ko wax lii ma ko wax buñ ko nëbbul lii ñu ko wax buñ ko waxul lii mooy matuñu ay conseiller ngir conseiller ko matuñu ay conseiller ngir conseiller ko bu fekkee ne dañoo gis ne jigéen ñi nga xam ne ñooy muuraay yooyu di muuraale seen kanam am na ñu ci raaxaloo def naka sudul noonu mais nañ leen seppi mais de solution pour ñu ne dañ koy tere du solution bu fekkee ne da nga dem boutique ba jënd ceeb bi am tànn noo war a def ndax da ngay tuur ceeb ba wala da ngay tànn ya loolu laaj bi tontu bi defe naa nekkul lu dul ne da nga war a tànn ya waaye doo tuur ceeb ba bu dee ne am na ñuy maskawu ci façon bu mel noonu di def ay jéye di def naka sudul noona mais nañu seet ñooña ñooy ñan ñu seppi leen ca biir ña deful naka sudul noonu mais mënoo fekk koo xam ne li muy def ngëm a tax mu koy def te ñoom ñooy wax baatu laïcité di wax baatu liberté di wax baatu démocratie boo leen waxee réew mi réewum laïc la dañuy wax réew mi réewum laïc la bu ñu leen luy laïc ñu ne ku nekk ñu bàyyi la nga dund la nga gëm mais kii muur kanamam ngir ne dafay dund ngëm-ngëmu diineem mais kooku boo ko xañee xañ nga ko liberté am xañ nga ko baat bi ngay wax ne mooy baatu démocratie wala baatu laïcité comme niñ koy waxee mooy seen baat yooyu ñuy faral di wax kon bu fekkee ne mbir am na balaa ngaa jël benn dogal danga ko war a càmbaraat bu baax a baax waaye daal mbir mii nga xam ne mooy lu teew mooy lu gaar ñu ciy wax lii ma la wax la ci diine wax amul benn boroom xam-xam maa ngi lancé défi boroom xam-xam yépp ñu wax ban texte moo tere jigéen pour mu muur kanamam nañ ko wax lii ma la wax nii moom laa ci gisaguma fii mu toll ku ci am lu gën a leer lii tamit mais nga indi ko laaye bii dañu mais lii la ci diine ci wax léegi nag kay muur kanamam ndax daf koy muur ngir dund diine wala daf koy muur ngir def jéya léegi nag loolu mooy question bi bu dee daf ko def ngir def jéeya mais nga tànn ñooña te bàyyi ña koy def ngir dund seen diine bu dee doxaluñ réew mi réewum lislaam sax liberté gu ñuy wax ak wala boog lan mooy laïcité ñu ne la mooy kenn ku nekk ñu sàmmal ko ngëmam mu dund li mu gëm jigéen ji nga xam ne moom moo def dangal ci mbedd mi pacc tooj ay weenam bàyyi yu ñu waroon a nëbb mu feeñal ko ci biti mais kooku dañ ne am na liberté pour def ko ndax réew mi réewum layig la mooy pas-pasam mooy ngëm-ngëmam mais kii tamit li muy dund ndax ngëm-ngëm la ko dundee wala déet te bari na nag ay jigéen yu nekk ci réew mi wax dëgg fa yàlla nag yàgg nañoo muuraay yu mel nii te nag ngëm-ngëm moo leen ci dugal su amee ñu leen rax ñu yëg ne am na ñu leen rax mais nañu seppi ñooñu mais solution nekkul ci tànk bu am picc nga ne naa ko dagg balaa nga ko dagg na fekk mu yegg ci jabet mais du nekk benn picc mu nekk ci tànk nga ne naa ko dagg da ngay faj picc boobu ba mu tëë wér ñu ne kat buñ ko fajul mu yegg ci yaram bi yépp nga soog di dagg tànk ba loolu mooy li nga xam ne moom mooy li xel nangu su ko defee wax ji yépp daal li ko guddal ak li ko gàttal jubluwuñu ludul ci wax ji leeralal mbokki pas-pas yi nga xam ne ñoo bëgg a xam jigéen di muur kanamam ndax ci diineel wala déet ndax ki koy def sayyidatuna Aïcha lay roy ndax Aïcha muuroon na kanamam yow lan moo la mën a atteloo yow mi naan yow mi ñu dox micro laaj la ci sa xalaat nga ne du diine lan moo la mën a atteloo ko koy def ndax dafa gis ne Aïcha daf ko doon def muy roy Aïcha ci def gi mu ko doon def wala déet lu la mën a atteloo loolu ndax dangaa xar xolom ndax dangaa gis la ca ne lu la xam loo ndax daf ko def ngir roy koo xam ne nii xamul li tax mu koy roy wala daf ko def ngir dafa jàng xam ne kat Aïcha doon na ko def yenn jigéen ñi ci saxaaba yi doon nañ ko def mu def ko ngir ñooñu lu la leer ci loolu nañu moytandiku di waxee sunu bakkan waaye bu ñuy wax nañu waxee diine bu ñuy wax nañu waxee diine
su ko defee wax ji loolu moom moo doon yilla ji mooy leeral waaw leeral moo doon yilla ji mbir mi mbirum pas-pas la dafa laal ngëm-ngëm ka koy def xamoo ngëm-ngëmam fa mu toll li koy firndeel mooy tey rek maa ngi seetaan benn télé ñu def ci reportage am kenn ku ne même buñ ko dindee buñ ma forcé ba ma dindi ko sama xol bi moom jugu ci kooku ndax ci xolam la ko gëm wala daf koy def ngir moddu yooyu yi mata xol la léegi nag mu des suwaa ku nekk la muy def du force pour jigéen def ko mais tamit duñ forcer kenn pour mu bañ ko def mbirum pas-pas la mbirum diine la su ko defee bu ñuy ut sécurité ut jàmm ut dal mën nañ ko jaare feneen fudul ne jigéen ñii kat di def lii nañ leen ko tere su amee ñu rax ci seen biir nañ gëstu càmbar xam ñooña ñu seppi leen ci seen biir comme aji tànn katu ceeb ba na muy tànnee ceeb lii mooy diine lii mooy li yàlla wax su ko defee lii lañ waxoon ne danañ ko leeral di leen jaajëfal ci déglu bi su ko defee nag ñu jeexalee waxu Cheikhul Hadj Abdoul Aziz te dafa am wax yu am solo ci waxtaanam wi yum ci wax ci di bàyyiloo xel doomu soxna yi nga xam ni ñoom la yàlla jox xam-xam teral leen ci lislaam ñu wormaal leen ngir lislaam teraanga ju nekk lislaam defal leen ko ba noppi lislaam bu soxlaa ngir ñu waxal ko ñu ne muux kenn du leen dégg Cheikhul Hadj Abdoul Aziz moom laay wax yàgg naa ko wax mën na juróomi at ca ginnaaw ma koy wax ne su may wax ci yàlla su fekkee ne am na kenn kuy sama star ni ñuy tuddee baat bi wala sama référence wala sama modèle wala koo xam ne moom laay jéem a topp mbooram Cheikhul Hadj Abdoul Aziz la ci wax ci yàlla ndax lépp lum daan wax bakkan lalu ko yàllay kese moo ko lal loolu moo tax situation yu mel nii bu amee day baax léeg-léeg ñu delloo siwaat ay kàddoom ngir fàttaliwaat képp kuy doomi soxna nga delluwaat waxal yàlla bu soxlaa ngir ñu waxal ko bu ñu laalee politiciens yépp danañ jug ngir wax ci politique bu dee mbirum journaliste la journaliste yi danañ wax ci mbirum journalisme bu dee ci yeneen secteur la yeneen secteur ku ci wax loo xam ne bokkul ak règlement ya ñu tëral ña xam loola danañu jug ne ah lii kat la ci diine wax lii kat la ci diine wax taxawaay boobu ci ñeneen yi moo war tamit ci diine ji du xët-xët du tontuwante du wuññulante ayib du lii du laa waaye leeral la lii kat yëkkati nañ ko lii kat wax nañ ko mbir mi laal na mbirum diine am na ñu jàngul ñu ñuy laaj xalaat ñuy wax ne diine waxu ko mais ña jàng diine nañu wax ne diine ko wax xalaas su ko defee ka nga xam ne moom moo bëgg a xam mu xam ci ne ah man kat foogoon naa ne lii la waaye ndekete yow lii la loolu mooy li nga xam ne moom moo war a ne ñu déglu waxu Cheikhul Hadj Abdoul Aziz jooju noonu la incha allahu taala tëjee ko waxtaan wi. nañu àndandoo. nanu bokk àndandoo ñépp. ñu jéem a ragal yàlla. ñu jéem a ragal yàlla. te topp ko. te topp yàlla. te di waxante dëgg. te di waxante dëgg. te ànd ci dëgg. te ànd ci dëgg. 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 du wàññi wërsëg. du wàññi wërsëg. du tax a dee. du tax a dee. te sa dee jotul. te itam kat yàlla soxla na ku ko waxal. te it ne yàlla kat soxla na ku ko waxal. ñi mu jox xam-xam ba noppi. ñi yàlla jox xam-xam ba noppi. ñi mu joxul xam-xam waxuma leen. ne ñi mu joxul xam-xam waxu leen. waaye yàlla tànn la ci sa biiri bokk. waaye yow yàlla tànn la ci sa biiri bokk. tànn la ci saw xeet. tànn la ci saw xeet. abal la ci meloom yi benn. abal la ci meloom yi benn. boo xam ne dana la tax a tedd. boo xam ne dana la tax a tedd. teg la ci kanamu doomu aadama yi. teg la ci kanamu doomu aadama yi. loo bëgg ñu defal la. loo bëgg ñu defal la ko. loo wax ñu def. loo wax ñu def ko. donte le du dëgg. donte le du dëgg. sama borom jox la boobu ni borom jox la boobu cër. teranga bi ni mu day. teranga bi ni mu day. nga jënde ko. sa bànneexu bakkan. wala lu neex nit. wala ragal. ba doo wax dëgg. doo digle dëgg. doo santaane dëgg. lépp lu ñu def. yàlla bañ ko. nga ànd ca. mu neex la. ngir sa bakkan. wala lu neex ku la neex. doo dara.
te loolu rek a xew ci jamono. te kat loolu rek xew ci jamono. kenn waxalatul l'islam dara. kenn waxalatul l'islam dara. kenn waxalatul yàlla dara. kenn waxalatul yàlla dara. kenn waxalatul Muhammad kenn dara. waxalatul Muhammad dara. ku ci nekk. ku ci nekk yaa ngi samp sa bopp. yaa ngi samp sa bopp. di wut mbooloo. di wut mbooloo. di wut lu ñu la jox. di wut lu ñu la jox. nga taxawu sa bopp. nga taxaw sa bopp. ba mu sotti ba mu sotti yàlla dara. yàlla dara. l'islam dara. li kulli qatilin naihatun yanahnahu wa laysa ala diini almuhaymini naihu. Cheikh El Hadj Omar la ñu wax ni moo ko wax radiyallahu. ne baytu yooyu la Cheikh El Hadj Omar Fouti radiyallahu taala anhu la ñu wax ni moo ko wax. wala boog kenn ci ñu baax ñi. wala su fekkee waxu ko it benn ci kenn ci ñu baax ñi wax. nee na lépp loo xam ne li accident dal na ci koom. ne lépp loo xam ne lii accident dal na ci koom. ñëpp a ngi ko taxaw di ko jooyal. ñëpp a ngi taxawal di ko jooyal. waaye diine ji. waaye diine yàlla kenn waxalu ko. kenn jooyalu ko kenn waxalu ko dara. su sëriñ bi ñëwee. bu sëriñ bi ñëwee. jox ma lu ma yóbbu ci samay taalibe. jox ma lu ma yóbbu ci samay taalibe. jox ma lu ma yóbbu ci sama njaboot. jox ma lu ma yóbbu ci sama njaboot. jox ma lu ma bayee ji. jox ma lu ma bayee ji. jox ma lu ma sàngoo. jox ma lu ma sàngoo ji. waaye diine ji. kenn waxalu ko dara. kenn waxalu ko dara ku ne yaa ngi wax. ku ne yaa ngi wax. di ca jële. di ca jële. di def ci sa poos. te li la tax di woote. ba ñu fekk waxaloo ko dara. waxaloo ko dara kat da nga xamu fu la nit ñi rek. nañu dollee góorgóorlu. nee na nanu dollee góorgóorlu. waxuma ne dindi leen seen loxo ci adduna waxuma ko de. ne moom waxul ni na ngeen dindi seen loxo ci adduna waxu ko kenn. waxuma it ne kontar leen kenn. waxul it ñi kontar leen kenn. waxuma ne yëkkati leen kenn daaneel kenn. yëkkati leen kenn daaneel kenn. waxuma kenn nit ne ko diw la ko yàlla defal xeex ca ba mu daj. waxul kenn nit ni ko diw la ko yàlla defal xeex ca ba mu daj. ku nekk poste ba ñu la dénk. ku nekk poste ba ñu la dénk. la koy baaxal. ak di ko tax a taxaw. yaa ngi koy doxal. man itam. moom it poste bi mu féeti. lii la koy baaxal. moo koy defal il faut mu wax. loolu lañ ko fi tege. waxuma ci poste jàmbur bu nekk di ca fay wala mu di ca tedd dara. di ca fayoo ka tedd yooyu mu ne ci waxu ca dara. waaye doo fonk sa poste. ma fonkale la ko sax. nga ne ko nag sama poste. postam moom naa ko bàyyi. bu mu taxaw. bandone du ma ko def. kenn du ko mos de. kenn jaralu ko. du ndey du baay du kenn. baay jaralu ko ndey jaralu ko xarit de kenn jaralu ko du ko defit mu. ni nga libéré ba mën a taxaw li nga bëgg a taxaw. neewaay yow kay ni nga libéré ba mën a taxaw li nga bëgg a taxaw. doo ma xoqatal ci dara ba tax man tam li ma war a taxaw. nekkat booy ba noppul doo ko xoqatal ci dara ba tax li mu war a taxaw du ko taxaw. kenn mënu. tabaarakallah kenn mënu ko ni nga libéré ba doxal li nga war a doxal dooma xoqatal ci dara ba li nga xam ne moom laa war a doxal man it ma doxal ko. waaw liibar ci doxal li nga war a doxal te dugguma ca waxuma ca defuma ca man it dooma xoqatal ci dara ba li ma war a doxal ngir ma doxal ko. waxtaan wi dafa baax léeg-léeg kuy doomi soxna nga ciy bàyyi xel di ko déglu. waaw kenn ku nekk yaa ngi ut lu ñu la jox wala lu ñu la defal wala fu ñu la teg ba diine ji nga xam ne moo tax ñu lay jox loolu wala ñu lay defal loolu bay wut fu ñu la teg diine jooju noonu le bu soxlaa doo ko taxawu comme nu la diine ji taxawoo. waaw doo ko taxawu comme nu la diine ji taxawoo. Cheikhul Hadj Abdoul Aziz nag loolu la daan wax ne loolu kenn jaraluma ko. waaw kenn jaraluma ko. Cheikhul Hadj Omar mu fàttali waxam jooju mu daan wax ne kenn ku nekk su amee accident bu dal ci sa kaw dana am ku lay jooyal ba mu des diini. diine la ñuy jël mu ne ray ko jéggat ko te nee na kenn du ko jooyal. su ko defee waxam jooju noonu la ñuy jeexalee jataay bi di leen jaajëfal ci déglu bi. seen émission jataayu lislaam nii la baaxoo di leeral point yu mel nii di dellu di ñaan jàmm ak dal ci réew mi. di ñaan jàmm ak dal ci réew mi te bàyyi xel jox cër ñi nga xam ni bu jàmm amee ci réew mi akuk dal bu dee téeméer juróom-ñeent fukki yi seen loxo la nekk muy imaam yi dañ leen bàyyi xel. waaw nañu leen bàyyi xel imaam yi laa wax bu jàmm amee ci réew mi akuk dal bu dee téeméeri jàmm la juróom-ñeent fukki yépp imaam yi ñoo ko liggéey ci réew mi nañu leen bàyyi xel. di tax ma ne ñoo ko liggéey ci réew mi imaam yi bu nu yeewoo fajar ba julli balaa ñoo tasaaroon nañ wax ni nañu jàng faatiha nangam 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 yéene ko néew yi
bu ñu noppee nañu jàng fatiha nangam nangam yéene ko kilifa yi nga xam ne ñoo jiite réew mi yàlla jàppale leen ñaan jàmm ci réew mi ñaanal ko doomi réew mi ñi nekk bitim réew boo demee ci jàkka yi ci réew mi imaam yi loolu ngay fekk muy seen mission bu ñu jógee ko ca jàkka yee imaam yi ñooy dem ñu woo leen ca ngénte ñu tuddi doom ya buñ paree lancer message u jàmm dalal nit ñi bu ñu paree imaam yi ñooy dem ca dëj ya di jullee néew ya buñ paree jàllale fay message ñooy yéeg ci kaw minbar yi xutba kon imaam yi loolu doy na sëkk ci delloo leen njukkal ak jaajëfal leen wala si yeneen i wax waaw loolu doy na ci sëkk imaam moom ci Sénégal gii ñu nekk kenn ëpp ko fi taxawaay koo xam ne ni fayuñ ko benn salaire mu sacrifier temps juróomi waxtu yépp mu koy jiite nit ñi di beru di wéet di seet ay thème ay texte yu mën a bind di ko waxal nit ñi tudd doom yi julleen néew yi gunge leen ca seen armeel ya defar diggante yu yàqu yi dox jàmm bari na lu yeggul police yeggul tribunal imaam ak délégué de quartier ba ñoo ko dox ñooñu kenn gënu leen a jouer rôle buy doxal jàmm ci réew mi nañu leen bàyyi xel waaw nañu leen bàyyi xel di leen sant di leen gërëm ci déglu bi seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr ngeen àndaloon ci hadis bi wala ci jataayu lislaam bi indi hadis yi nga xam ne moom lañ doon leeral ak laaye yi ci mbirum actualité bi nga xam ni moom moo dikk ñu ci doon wax li ci diine wax di ñaan sunu borom mu defal nu dégg ak topp defal leen ko musal nu ci gàtt fan ak deegu ñaaw mbëggalum bàmmeel tiis yomal xiyaam moom sunu borom subhaanahu wa taala wërsëgal nu bu ñu demee ba koy wuy ji ñu yóbbaale kalimatu laa ilaha illallah muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ëllëg yomal xiyaam sunu borom woyofal sunu xisaab bu ñuy jot suñu téere ya ñu jotee ko sunu loxo ndeyjoor bu ñuy peese jëf ya suñ jëf yu baax yi ëpp yu safaanu yi bu ñuy jéggi siraat gën a gaaw melax wa ma dalika ala allahi bi adidin yàlla boo lañ ca ñay dëkk ak seyduna muhammad ca àjjana illiyina rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi laaxirati xasanatan wa qina adaba naar rabbi ixfir li wa li walidayya wa lil muminina wal muminaati yowma yaqumu alxisaab yàlla na yàlla yërëm nu yërëm sunuy ñaari wayjur jéggal nu jéggal sunuy ñaari wayjur jéggal mbooleem ummatu sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin kenn mënu ndax nit da nga koy jéem a nax ci yi nga xam ne moom lees li nappe ndax yii am mooy nit da nga koy nax ci yi lees li nappe doomu aadama mu bëgg ko nga nax ko ci napp ko jàpp ko te lii ma wax yéen ñii sama bokk di taalibe ma nekk yéen ci Tiwaawan laa ko wax te ne lii muy wax yéen ñi di bokkam nekk di bokki taalibeem dëkk ak moom ci Tiwaawan la koy wax lëjaluma ci kenn am ñi mu dëkkal fii de kenn kum ci la jël amul dugguma ci néeg jabar yi kenn laaj ko luy sa mbiru jëkkër ak lu mu lay jox dépense duggul ci néeg jabaru kenn laaj ko luy sa mbiru jëkkër ak lu mu lay jox dépense na ngeen nekk lëjaluma leen ne lu ngeen am jox leen lëjalu leen nit lu ngeen am jox leen waskur fàttalikul yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sunu borom dafa ne waskur fàttalikul yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waskur fàttalikul yow Abdul Aziz waskur fàttalikul yow Abdul Aziz waskur fàttalikul yow Umar Lo waskur fàttalikul yow Umar Lo waskuroo fàttaliku leen yéen ñëpp ñi fi teew ak ñi teew fàttaliku leen yéen jaam ñëpp ñi teew ci place bi ak ñi fi teew yow ma yaaddu bés ba nga xamee ne dana mat yow ma yaaddu bés ba nga xamee ne dana mat alzalimu aji tooñ te tooñul kenn lu dul boppam alzalimu aji tooñ joo xam ne tooñul kenn boppam rek la ala yadayhi ne ala yadayhi matt loxoom wicca naan ca dëgg su ma xamoon lii Abdul Aziz ni leen di meloom ak fii la ma jëm billaahi kon duma ko topp moom dama koy sànni ci àll ba dee naa wet lu ma am jox naa ko te tànk dama dee dëgg su ma yëgoon ndegam teguma ci yoonu yàlla damay seeti Bachir Diop mu xamal ma li yàlla bëgg ak yonent bi ma jaar ndax ma mucc su ma xamoon ni nii rek la billaahi duma ànd ak moom mu kuray nam yàlla ni le lañ yam faakumul yow ma rëccu beeg matante beeg xolo bi du moom de fii mu ne daal yow mi ñii ñu toppoon ñii
ak yéen ñi toppoon ñu firi xuloo du jëriñ dara nag tey teer ngeen i zalamtu yéen a tooñ yéen a tooñoon rek annakum fil azab mustarikuna mbamman li ma xam daal léegi si daal sawaraa gi nii ñi ñu toppoon yéen ñu topp woon ñëpp te ñu sànk leen aden bi ci biir sawara dana ami day am kat alquran la boo xamee ni soo xamee ne kenn ñemewul wax ci kenn diine dara ñemeetul wax ci diine dara léegi ñemewoo dib sëriñ ñemewoo sax jàng benn aya alxuraan ne dib sëriñ ñi woo sax jàng benn aya alquran da ko yàlla bëggee firi ko na mu ko waxe ñeme wax benn hadis ñi woo wax benn hadis na ko yàlla bëggee soo ko waxee soo ko waxee ñu ne dafa bañ ñu ne dafa bañ di wala dafay contre bi tax kenn dootu wax kenn dootu wax dëgg kenn dootu ne yàlla kenn dootu ne yàlla ne yonent bi ne naka diine yi def kon te kat diine du torox kon ñun jullit te ñooy kat torox diine kat moom du tax sax mu torox kat neen ñun jullit yi bu àggee foofu nooy torox